koy fay. dina jël baax na. Cheikh Moustapha nee na ñu ngi joxe kàddu yoo xam ni nee na baatu ndigal moo nu ko jox am murit nag lu ko ndigal jox da koy jariñ waaye du ko lor. nee na kilifaam yépp a ngi toog waaye nee mi ngi jàpp nag li tax ñu jox ko baat bi daa yore kàddu jàmbur ka nga xam ne mooy wasilaam di sëriñ Falilu bu fi teewoon mi ngi jortu ni moom la ni jox kàddu gi ba mu jox ko ko moom ci turu kilifaam yépp nag nee loolu la jortu moom kon Cheikh Mouhamadul Basiru ñépp a ko yónni ndax ñi fi nekk ñépp ci di ay kilifaam waroon a jottali kàddu yi ñoo fab seen kàddu jox ko kon kàddu ñépp lay waxe kuy waxe sa kàddu yi kilifa yépp say kàddu war naa wér te jot nee na nag alhamdulilahi rabbil alamina nee na foofu lay tàmbalee ay kàddoom ci turu jawriñ ji nga xam ni ay kilifaama ko jiital mu jiital ko muy sëriñ Fallilu waaye ci turu kilifaam ga nag di wasilaam wi di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu di ko wooye sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci turu ka ko tànn nag moom di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Modou Moustapha di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda kaddu yëpp moom la ñii fi toog di ay rakkam la tax ñu fab ndigalul sëriñ Tuubaa la jox ko ko moom muy Cheikh Modou Moustapha mag gi mu mag tey ci kër Cheikh Ibra Fall ñu ni ko yaa fi jëmmi Cheikh Ibra Fall ji kër gu nekk ka fay mag mu def la ngay jëmmi kooko di jëwriñam nag nee moom itam ñii mu bokkal jataay bii nee na ay baay la fi am ak i nijaay ñi ci des di ay sëriñam waaye baat bi benn la far nee na moom de amatu fi dara lu dul ab sëriñ far am murit nag la mu wax bu dee dëgg bu ko ab sëriñam santee dana ko def bu dee jëf da dina jëf bu dee wax la it dina wax loolu moo waral moom mii ngir dégg kàddoom kon nag jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ci turu jëwriñam ja ci turu jëwriñam ja nee na mi ngi sant yàlla sunu borom di sant jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa fab ndigal la muy lii ñu doon jëfe ñun Baay Faal yi jox ko jëwriñam ji toog nag Cheikh Mouhamadul Basiru mu teg ko ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Modou Moustapha ñi ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggalal ñu seen dund gi ak seenu wér ak seenu man ak seenu tal nee na cant gii nag day mel ni ji jëf rek moo daj yoonu murit wi kenn ku nekk amoon nga ñaggi-ñaggi xol ci barab bii jëwriñu Sëriñ Tuubaa yi doon defarlu ndax bu dul yow di sa mbokk wala ku bokk ak sa mbokk ñu def ko fii lu neexul suñu borom neexul Sëriñ Tuubaa mi ber barabam bii jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nag yónni Cheikh Mamadou Bassirou ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja lam jàppoon rek am mooy lu ndigal Cheikh Ibra Fall dana ko jëfe lam ko digaloon nag kon jëfe na ko kon nee na alhamdulilahi rabbil alamin ñun Baay Faal yi nee na li mbooloo mi di bari bari buñ doon xar seeni xol di ko wone ñu baax ñëpp ñoo bokk cant gii
ñuy sant jëwriñu sëñ Tuubaa ji di ko sant jëwriñu Seex Rafal jëkk ko defal ndax ku nekk bëggoon nga lii sëñ Tuubaa digle Seex Mamadu Muntaxa nga man ko yow nga man ko mel num yow def ko la jëkk mu di ko digle kenn mënu ko woon a dindi nag jortu nan ni ku dul jëwriñu sëñ Tuubaa ji rek waaye ñëpp nag maase nañ ci ni kun ko def loo woon ku dul jëwriñu Seex Rafal ji am lu des ci defin wa loolu ñëpp ko nungul Seex Rafal waaye ndokk nag bi nga xamee ni nam ko bëgge woon dafa jiitu woon ci xol yi nooyal leen népp ndax fab sa alal saa borom baaxe la ak xam nga xam ni xalal ji dañ koy def fii dafa woo ko ci ndigal danga koo def ci kaw bëgg rek ndax cëru jàmbur la nga dox ba borom cër ba soxla ko laaj la ko ci ay teggin ñëw dindi ko nga ni alhamdulillahi rabbil alamina mel ne ku ñàkk ba noppi te am sant sa borom loolu sëñ Tuubaa rek ko mën ci ñoñom ci nee na kenn ku nekk bari na ñoo xam dañuy ñëw ba egsi ci yow ni la maa ngi sant yàlla sunu borom di sant sëriñ bi di leen sant ci ndigal lii ngeen jëfee loolu Seex Mamadu Basiiru neel jëwriñu sëñ Tuubaa ji moom rek la sunu borom baaxee loolu yi nee na kon nag alhamdulillahi rabbil alamina ci turu sunu kilifa ñii ñu jox kàddu gi la gën a cate lan doon ci ñoom waaye la gën a dër it lan doon ci ñoom ndax cër yi am ci ñoom daa bari waaye ñu jaay yépp nag jënde ko benn muy ak taalibe loolu rek lan doon ci ñoom duñ seeni doom duñ seeni jarbaat ab taalibe rek lan bëgg a doon ci ñoom nee loolu nag waxaale na ku bokkal Seex Rafal ñi bokkal Seex Rafal ñëpp ci njëkk la feeñ te nekk ci kanamam tabbi nañ ci biir kàddu yi seen baay yi seen nijaay yi seen sëriñ yooyu lépp a ngi ci biir ñëpp it ñu ngi ci biir nee na barab bii bari na ñooñ ñoo nga ca réew ma waaye nag taw bu daj fépp di ceeba moo xam ni daa tooy xëpp mandarga yi ceeba di wane yëpp mu indaale ko ngay gis kooku daal ku am saw jiwu te sa njortu rafet ba yeboo nga def ci ceeba moom la nga am tey seenu njariñ rek liggéey nag boo ñu mas a jox ñun Baay Faal yi ñun waa kër Seex Rafal ñii toog ci dëkk bii tudd Touba tey lañ ci mas a dajeeg ci lii ndigal Seex Mamadu Basiiru ndigal lu ñu mas a digal ñun waa kër Seex Rafal ci dëkk bi ñu nekk buñ ko fàttewul ndigal lii mu koppi xéewal ñu ngi la koy seereel nee na baat bi ko sëriñ bi joxoon ñam yi nag moom Mbàkke ñam wu nu jortu ni ku samp kër di ko togg murid yi togg nañ ko boo demoon Saalum loola du fa lamb waaye Tuubaa gii nag ak ñalang tumuranke na fi xeetu ñalang wu nekk nag yéen yi sëf ak yéen yi dank yëpp lépp ñëw na fi ñalang sëf ñalang dank lépp ñëw na fi waaw day sant rek de waaw nee na da cee xaj dong moo tax muy wax loolu ñii ni ko wax loolu di ay kilifaam danoo daa sawar lool ci waxal kilifaam yi waaye ñun tamit ñu sawar ci waxal leen nag ndax nee na ñi may na ci li muy wax sëñ Basiru nee na ñu bare bari Cheikh Moustapha mën naa waat ne moo leen gën a kilifa nee na xam nga fa mu waxee nag yow nee na nangul nga ko itam
kon ci turu kilifa yi. nee na kon ci suñu turu kilifa yi. jëwriñu Cheikh Rafal ja. jëwriñu Cheikh Rafal ja. ndigal li ko Cheikh Mamadou Bassirou indiloon. ndigal li ko Cheikh Mamadou Bassirou indiloon. jëwriñu Sëñ Tuubaa ji. jëwriñu Sëñ Tuubaa ji. Cheikh Mouhamadou Mountakha. di Cheikh Mouhamadou Mountakha. kilifa yam àndaloon jëf ko. kilifa yam àndaloon jëf ko. mooy mbooloom. mooy mbooloo. mooy mbooloo mi nga xam ni. mooy mbooloo mi nga xam ni. seen buntu Serigne Touba. seen buntu ci Serigne Touba. mooy Cheikh Ibrahima Fall. ñëpp a ñëw. ñëpp ñëw na nag. fépp a ci ñëw. fépp ci ñëw. lépp a ci ñëw. lépp ci ñëw. ka ca jiitu. nee na ka ca jiitu. mooy kenn joxoon ndigal li. mooy kenn joxoon ndigal li. jëwriñu jëwriñu Cheikh Rafal ji. Cheikh Ibrahima Fall ji. Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Modou Moustapha. Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. lu mu xam rek. nee na lu sëñ Amdi Fall am. ak ñu mu am. ak ñu mu am. teewe na liggéey bii. loolu ngeen ko. nee loolu nu ngeen ko de. waajuru mag wa. waajuru mag wa. sëñ Amdi Fall. moom sëñ Assane Fall. ak njabootu maam Assane Fall gépp. ak njabootu Cheikh Sëriñ Assane Fall gépp. say waxtaan bi toogaay bii rek. nee na bu yeboo nga xool ci toogaay bii rek. lépp a ngi fi. lépp Sëriñ Assane Fall ci jotaay bi. waaye ñëpp a ngi fi. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. kër Cheikh Modou Moustapha Fall. moom mi sëñ am di def muy jëruñu liggéey bi. lam bokk ak Cheikh Moustapha. ñim bokkal Cheikh Moustapha. nee na waxul ni ñëpp a ngi fi. ci biti. waaye ñëpp a ngi ci biir baas bi sax far. nee loolu doy na sëg. njabootu Serigne Mbacke Fall xara Diop. Serigne Cheikh Cokke Fall. jëwriñ joojee nga xam ni. jëwriñam yëpp a ngi fi. seen lépp it mi ngi fii. loolu Cheikh Mamadou Bassirou. ku santaane ñu defal la ko. la nga bëgg am nga ko. lan la bëgg nit am na. Serigne Abdou Fall moom sëñ Mortala Fall. muy Serigne Abdou Rokhaya. kenn ku ne xam na ni. juróomi jëwriñ lañu sax. juróomi jëwriñ. yu àndandoo. ca tool ban bokk. ñëwandoo nañ fi ñun. lan ñu jur. ku nekk di wax ni. sëñ bi daa bëgg ñu xam ni. léppam ñëw na. ñëppam it ñëw nañu. sunu waajur wa ni wax Serigne Cheikh Ngounda Fall. moom Serigne Saliou Fall. ku ne xam na ni. ñi mujj fi ñun. ñoom lañ mujj waxal ci loolu. ci seenu teewaay. nee liñ jubloo wax. fen desul dara desul. Serigne Cheikh Mbawar Fall. jëwriñu sëñ Aliou Fall Mbawar. nee na moom mii di jottali kàddu gi. nee waajuram wi toog. di Serigne Cheikh Mbacke Fall mii toog den la yow. bi mu nuyoo. sa nijaay laaj na la. la njëkk a wax. nee lim ci jublu lépp mooy. bëgg a jotal. ki joxoon ndigal rek. sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. ak waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar ñëpp. wala gépp. lépp teew na fi. lépp ñëw nañ teew fi. sunu maam ji. di sunu baay. kër maam Abdou Sakkour Fall nee lam fa doon. su ko waxaalee nii mu koy waxee. dinañ ko xam. ñaareel bi sët la fa. bu dee wàllu kër Cheikh Ibra Fall gi. sëñ Abdou Sakkour maamam la. rakki Cheikh Modou Moustapha la. bu dee wàllu kër ndey ga. maamaatam lay doon. ndax nijaayi maamaat la. loolu leer nañ. kër sëñ Bassirou Fall mu mag ma. kanu fa bàyyi. la muy nuru ku yéex a feeñ. di sëñ Aliou Fall. bu doyul woon borom kër ga. lim yor bari na. day wut ku ko doy mu bàyyi ko fa. sëñ Aliou ko doy. mooy jëwriñ kër sëñ Bassirou Fall tey. loolu leer na nañ ñi. nee mu des nag. buntu kër gi. buntu kër Cheikh Fall. di waajuru mag woowee nga xam ni. ku nekk dara nga ci moom. ku nekk it dara la ci yow. di Serigne Saliou Fall. mi ci Touba Daaru Xafoor. wala Daaru bopp Xafooru Rahim. Daarul
na ngërëmul Cheikh Ibra Fall ban ber la ne nga doon jëwriñ ca tool ba tey loola moom wala boog ñooñu ñoom ñëpp àndandoo ñëw nañ fenn desu ca ñenn nit desu ca lépp a ngi fi teew Cheikh Mouhamadou Bassirou ba ci ñi nga xam ne ay kilifaam lan moom moom ñoom ñoo bokk baay ñooy jëwriñu sëriñ bi ka ci njëkk mooy kii muy waxal moom sëñ Falilou Fall di jëwriñ sëñ Modou Aminta bu fi nekkoon moom la jox kàddu gi nee na bu ma nee ñëw na doyoon na ndax mooy mag yi kër yi kon bu fi teewee loo wax ci moom rakk joo waxat day jot ni des koo beddi waaye beddiwul ko ka ci njëkk mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall bàyyi góor jëwriñam ji nga xam ni mooy Serigne Mbacke Fall moom Serigne Ngunda mooy Serigne Mbacke Ngunda ndax bu nu neexee ni Serigne Ngunda ndax ku ne woo ku ne ka nga wut lan lay woo ku ne xam na ni nee li tax mu tudd tur yi moom la def mu jëwriñu kër ga nee nin ko defee jëwriñ ci kër gi mu nekk moom seeni tur a ngi nii kenn ci jëwriñ yi bind ko jox ko muy turu jëwriñ ya waaye day bañ wax ko ñu jot ni lam fàtte te ab jaam day fàtte da leen a bañ a wax Serigne Cheikh Ngunda mii sëñ Mbacke Ngunda mii sëñ Ngunda mu Cheikh Mamadou Bassir Serigne Cheikh Bintou Fall ak Serigne Moustapha Fall moom sëñ Mamadou yi daal yi nee ku jàng nam nabi ak Serigne Moustapha Fall moom Cheikh Abdou Aziz Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall nee na xam ngeen ñu bari ci biir nee bam nee ñi ngi sant njabootu Cheikh Fall ga doyoon na sëñ Cheikh nee na tudd nga ñëpp tudd nga lépp ñëpp ñëw na waaw ak rakkam ji sëñ Moussa mu sëñ Fallou Fatikan lépp ñëw nañ fi daal lépp ñëpp ñëw nañ nee ñooñu ay sangam lan nee bu doon wax fàttali ni itam kenn du ko songu ni ne la waxoo ma ndax moom mii de wax yaa ko yëlif waaw mooy sëñ Aliou sëñ Balataar yaa si lay wax waaw kon kàddu yooyu moo bàyyi ko ci kër Cheikh Ibra Fall sëñ Cheikh Mbacke Fall mi toog jël ndigal ci sëñ Sidi Fall mu sëñ Modou Sa joxoon ko sëñ Moussa Fall Falilou mu jottali ko ba ñëpp dégg ko neen nag Fall mi ngi tudd kàddu yi ciy jégalu li yoon wi baaxoo des koo def rek waaye ñi mu àndal yéen ñii may waxal nungul ngeen ko seeni xel moo gën a jot am xelam seeni xel moo gën a rafet am xelam waaye bokk na ci nag la nga bëgg a defar yaa cay sonn bokk la bëgg nga defaru ak defaru rek lañ bëgg Fall kon nañuy defar ak defaru waaw sëñ Cheikh nee na moom loolu waxal nee na kon nga yem foofu kon sëñ Bassirou loolu moo bàyyi ko Cheikh waaye ànd ak jiw ñi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall la moom sëñ Modou mi tamit nii ànd ak sëñ Dame Soda ñoo nekkoon ci